kon xam nga barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaan leen jàmm yéen ci Gasa TV tey la àllarba ñeenti fan ci weeru décembre 2024 ñëw ci xibaar dañ koy door rek communiqué bi nga xamante ne ci banque mondiale génne na ko muy wax réew yi ëpp yi bor ci Afrique Sénégal nag moo nekk ca bopp ba avec 40 milliards dollars 24 960 milliards lii la Sénégal amee ci bor mu doon lu doy waar Algérie nag moo ca topp mooy deuxième ba nga xamante ne ci ñi génne lii ñooy waa banque mondiale. tey la ñuy fàttaliku Sidi Lamine Niass moom mi jiitu woon groupe Walfadjri jóge woon fi 4 décembre 2018 tey jii nag la anniversaire moom Sidi Lamine Niass yàgg xeexal presse bi lool nga xamante ne askanu Sénégal ñi ngi dëkk di ko jooy fële ca groupe Walfadjri nag tey jii amaloon nañu fa am jàngal alxuraan ak seede yu rafet. kii di Aliou Sall doon na def conférence de presse moom mi ñu dénk mbirum communication moom nag démb doon na xamle ne média yi nga xamante ni si jaaruñu ci yoon. toll na ci maanaam organes yi toll na ci 536 organes waaw nga xamante ne ci 112 lañ ci nangu ne ñoom ñoo tegoogun ci yoon nga xamante ne ci am na médias yu ñu ci jot a xam sax yoo xamante ne ci tegoogun ci yoon waaye may nañ leen ñetti fan pour ñu jubbantuwaat lii di 7TV bu Maïmouna Ndour Sen TV Zik FM ak journal L'As ak Le Quotidien bu Madiambal Diagne. L'Observateur ñoom dañoo ñëw di xamle kii di Arouna Dia moom amoon na audience ak Ousmane Sonko nga xamante ne ci waxtaan nañ fa lu jëm ci mbirum affaire West African Energy nga xam ne arrêté nañ ci kii di Samuel Sarr moom sax moom dugal na plainte pour plainte kii di Moustapha Ndiaye. soo nag dafa ñëw ci douane bu Sénégal drogue bi nga xam ne jàpp nañ ko ca boori Koungheul nga xam ne oto bi mi ngi waroon a jëm fële ca garage bu port bu Ndakaaru nga ne fa lañ ko waroon a déposé nga xamante ne si mi ngi tolloon ci 210 plaquettes cocaïne nga xam ne cocaïne original la maanaam drogue original la nga xamante ne si ñi daal réseau bi ñooy waa douane bu Sénégal. kii di Ambroise Sarr nag njiitu réew bu Sénégal yi Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy jaal ay mbokkam waaye mi ngi naan Sénégal dund nañ triste bu rëy sax ci bis bu àllarba ji. moom Ambroise Sarr kii di Manga 2 tamit seede na ci moom seede yu rafet ki nga xamante ne si mooy Pogba moom nag doon nañ ko àtte fële ca tribunal bu France ñi xam la loolu ñooy RMC Pogba nag moom procureur ginnaaw bi mu defee réquisitoire am Pogba war nañ ko daan 1 an yoo xam ne da koy tëdd waaye nag àtte bi waddagut dogal àtte bi waddagut mbokk yi dina ñëw ci yeneen i xibaar xam naa fii ci kanam tuuti rek ñu wàcc ci yeneen i xibaar di leen ñaan ngeen abonné te partagé